ñoom taxawaay bi nga xam ni am nañ ko si wàllu xam-xam sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñëpp xam ni yàlla na ko suñu borom dolli leer ñoom taxawaay bi mu amoon si xam-xam nu mu ko fonkee dooree ko nuyoo bi sëñ Fata ak ñoom sëñ Cheikh ñoom sëñ Ismaël Mbacke sama wóolare ñoom soxna Nabou ñoom ñu ngi leen di ziar sëñ Mbacke solidarité sans frontière moom depuis kañ la. solidarité sans frontière bi ñu ko defee léegi ça fait 3 ans depuis donc 11 novembre 2011 lañ am récépissé bi. fan ngeen ne. ñoo ngi à Touba mais aussi dañuy ñoo ngi Touba et environnement ci département Mbacké daal. parce que aussi bokk nañ ci benn CDP comité départemental pour la protection des enfants bi nekk à Mbacké donc ñun ñoo ngi ci département Mbacké. fu mu toll nii nit ñi si bokk bi ngeen door rek léegi ndax yaa ngi koy yaatal nit ñi bokk ci. waaw ñoo ngi koy yaatal waaye nag bala maa commencé wax ci solidarité sans frontières dama bëggoon a wax ci leneen lu tuuti lu gàtt mooy ci Sénégal jëm kanam. parce que je pense que Sénégal jëm kanam plagier nañ la ki la plagier nag day kilifa nag su la plagier xam naa ne doo mën a def ak moom nenn mais da ngay fexe ba mu sponsorisé la ndax Sénégal jëm kanam mook PSE su réewuñ parce que PSE mooy plan Sénégal émergent donc plan Sénégal émergent ak Sénégal jëm kanam kooku benn la donc je pense que na yow plagier nañ la quelque part donc na nga fexe ba au moins PSE. non mais moom kay na affaire bi dox rek. mu Sénégal émergé rek ñun ñëpp ñu jëriñoo si. alhamdulilah léegi kii bi moom nga ni yaa ngi koy jéem a yaatal nit ñi si bokk ak yooyu. waaw ñoo ngi koy jéem a yaatal waaye nag li nga xam ne ñun mooy suñu activité principale mooy dañu wax ne nit ñi ngi naan Sénégal jëm kanam ñii ne PSE ñii ne au travail. mais je pense que ne au travail bala ñu ci mën a dem dëgg il faut d'abord Mohamed ñu xam Sénégal ñaata nit lañ Sénégal ba léegi xamagu ñaata nit lañ. kii yi ñu def nag. non recensement yi ñu def nii. non recensement yi je m'excuse mais xam naa ne fiabilité bi xaw na doy waar tuuti pourquoi parce que li tax ma ne fiabilité bi doy na waar mooy gis nga nit su fekkee da nga am sa njaboot am par exemple ci biir kër gi fukki nit mu wóor na yow fukki nit yi 5000 francs ngay xëy joxe dépense waaye soo joxee 5000 francs dépense calculer nga ba xam ne fukki nit yi baax na ci ñoom. ndekete yaa ngi dundal fukki nit ak juróom yaakaar naa ne sa dépense du doy loolu moo dal ñun Sénégal li ñu dal mooy dañoo wax ne ñun 13 ou 14 milliards d'habitants lañ ëpp nañ loolu li tax ma ne ëpp nañ ko itam am naa ci argument yu leer parce que su fekkee dëkk bu mel ne Touba la xam nga dañuy wax ne ñun 529 176 personnes lañ. loolu de baaxul moom. loolu baaxul. Touba ëpp na loolu foofu parce que Touba ñun ñoo ngi calculer par exemple 1 500 000 ou 1 700 000. lu mu néew ni ngi wax 2 millions sax. 2 millions donc suñu nee 529 176 personnes lañ lépp lu état di def ci 529 176 personnes la koy def. waaw par exemple gendarmerie su fay affecté wala mu fay yóbbu ay gendarme. day calculer ne ci population 529 166 la. suy par exemple def urbanisation def naan 529 176 la. dëgg la suy def santé def naan 529 176 la lu muy yóbbu rek 529 non recensement boobu moom ànd naa ak yow. recensement boobu moom baaxul moom. boobu baaxul de ce fait kon dama jàpp ne et puis attention dañu ne 529 176 lañ mais xam nga inscrits département yi élection locale yi. les inscrits du département c'était 286 000. département bi dont 200 000 à Touba léegi population 529 176 nu muy mën a amee ba pare inscrits yi nekk 200 000 donc dañoo bëgg a wax ne Touba 40% sont inscrits donc c'est faux. loolu mënta ne. loolu mënta nekk donc je pense que ne il faut revoir les coûts. non sëñ Mbacke foofu moom dama faa ànd ak yow. waa léegi loolu. jafe-jafe boobu. lan moo ko mën a indi fu mel ni Touba. voilà xam nga jafe-jafe boobu li ko mën a indi mooy li ñuy wax dañu war a sensibiliser nit ñi ci ñuy déclarer seen doom yi à la naissance. waaw loolu moom amul si réew mi de. ñeneen bi ci def nag mooy su fekkee sensibiliser nit ñi itam ba nga xam ne def nañ déclaration bi ñu sensibiliser nit ñi ñu fexe am ay acte d'état civil. dëgg la parce que dëkk bu mel ne Touba ñu naan 1 500 000 personnes la nga ne yow 529 000 personnes la yow mi ko wax xaw ma loo ci jublu mais danger la pourquoi parce que dafay installer insécurité parce que nit koo xam ne par exemple yow yaa ngi calculer 529 000 personnes te ñu nekk 1 million am nga 500 000 personnes yoo xam ne xamoo ku ñu doon xamoo fu ñu dëkk xamoo lu ñuy def. loolu day njaaxum. loolu c'est dangereux loolu nag. créateur des cieux et de la terre. courant coupé wala. hein. d'accord. parce que waaw. mais sëñ Mbacke Mara tey bu fekkee Touba dañu ne 529 176 personnes ñoo fa am. te Touba ku waxal yàlla rek xam ne lu mu bon 2 millions yi ñu ngi koy jege.
mais loolu loolu njaaxum la. waaw mais bien sûr loolu nag moo tax Solidarité sans frontières moom bokk ci ñi nga xam ne ni par exemple avec maison de la justice xam nga ñi ngi doon def ay sensibilisation ci réew mi. pour nit ñi def déclaration d'acte de naissance. ñun nag ci foofu lañ toll parce que xam nga ci audience foraine ak yu demee noonu. loolu aussi da ngay xam ne Touba par exemple xool le département de Mbacké. le département de Mbacké benn tribunal départemental moo fa nekk. tribunal départemental boo xam ne nii dafa am envergure régionale. parce que am na tribunal régional yu nekk tribunaux yu nekk dans les régions. yoo xam ne xam nga ne li Touba département Mbacké di gérer wuñ ko donc ñoom nag ay jàmbaar lañ. parce que loolu ñi ngi jéem mais jéem gi yaakaar naa il faut que état yokk moyens yi. mais yéen les Solidarité sans frontières lan ngeen di def yéen. sensibiliser nit ñi pourquoi parce que l'année dernière rek. lan ngeen leen di sensibiliser ci par exemple ñu wut ay jugement parce que ki nga xam ne par exemple moom déclaré wul. mais forcément dafa war a am jugement. daaw est-ce que xam nga en 25 jours on a fait 7000 personnes. ñaata. 25 jours on a inscrit 7000 on a sensibilisé 7000 personnes. juróom-ñaari junni nit. ci 25 jours. donc ci 25 jours lañ inscrire ci 25 lañ sensibiliser pour ñu inscrire cette année-ci aussi. on remercie par exemple le ministère de la justice. parce que am na ay audience foraine yoo xam ne ñu ngi déroulé ñoo ngi sensibiliser nit ñi. mais nit ñi ni ñuy ñëwee dañuy dem ba yàgg sax ñun dafa ëpp suñu kàttan. waa léegi yéen est-ce que loolu seen kàttan googu ngay wax ndax yéen tey am ngeen ay jumtuwaay am ngeen ay nitit yoo xam ni loolu mën ngeen ko lijjanti. waaw mais ñoo ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan. am nañ nag ay partenaires parce que suñu nee partenaire mooy. waaye mbir mi du yow rek yaa si ne. di yëngu de. non am nañ mbooloo parce que man maay ki nga xam ne peut-être xëy na dañuy toog réunion ba pare ne ma yow kaddu gi yaa ko yor mais Solidarité sans frontières. mbooloo moo nekk ci bari nañ. am nañ bureau ay carte de membre rek yooyu. am nañ bureau am nañ ay carte de membre am nañ fépp. danaa profité ci occasion bi tam parce que bureau bi ñu nekk aussi ku baax moo ñu ko joxoon ku ñuy wax Serigne Mbacké Sow yàlla na ko yàlla fayal. bi mu ñu koy jox ñun xamoon nañ ne bi ñu demee ba agsi ci war a liggéeyal Touba ak liggéeyal département Touba xamoon nañ ne ñun lii moo tax mu jox na ko donc képp koo xam ne nii ku mel noonu képp ko nekk ak moom mu yar la war nga am benn sensibiliser ci nit ñi. sensibilité boobu ci nit ñi mi ngi à Touba. Corniche Est fi ñuy wax jàkkee Sëñ Bay Jaay. donc yow fa nga ne fa laa nekk dafa liggéey ak ñeneen. am na personnel yoo xam ne ñi ngi jéem. noo leen def pour fay personnel yeeg. voilà xam nga pour fay personnel bi tam mooy li gone yi naan taxale rek. taxale rek commune rurale bi aussi mi ngi ciy jàpp. am na yeneen ñoo xam ne par exemple le président commune rurale Touba Abdoulahat Ka jàpp na ci. Serigne Sidi Mbacké moom it ci mooy le vice président jàpp na ci. waaye nag nit ñi war nañ ci gën a jàpp. war nañ ci gën a jàpp mais xam nga fu mel ni Touba. tey ñu ne ginnaaw Ndakaaru. Touba mooy dëkk bi ëpp nit ci Sénégal. te bu ñu bëgg ne Touba lu tolloog rek juróomi téeméeri junni nit ñoom ñoo fa ne. dëgg loolu moom mëtut loolu moom baaxut. te war nañ si bay waar waaye dama foog ni sensibiliser bi ngay wax maanaam yee nit ñi si ni que sa doom su juddoo. danga koo war a déclarer mu am kayitu juddu. loolu moom sëñ bi. loolu moom warul nekk sa liggéey yow rek dama foog ni ñëpp tey war nañ si yëngu ndax nit bu juddoo. te Touba. yaa ko gën a xam daa bëri sancaan. ay nit ñi dañuy jógee fu ne rek. naanam ndax xam nga dëkk ba barke ba fa am. kenn ku ne ñëw rek sanc na dëkk waaye boo dëkkee it. maanaam na ngay dëkkee day doy waar. ndax amul maanaam amul daal yenn jumtuwaay yoo xam ne dina tax ba nit ñi ñu leen di topp si wàll woowu. defe naa foofu tamit ndax yow. dem ngeen si ñoom si sëñ Sidi Mokhtar. maanaam yeggee ko mbir mi moom it mu yëy si yàbbi. xam nga sëñ Sidi Mokhtar dafa nekk nit koo xam ne nii amul jot ni nit ñi bëggee mu amee jot noonu ñun li ñu mën rek mooy dem ci ñi nga xam ne suñu demee ci ñoom ñu mën a dem ci sëñ Sidi Mokhtar. sëñ Bass Abdou Khadre par exemple sëñ Bass Abdou Khadre dem nañ fa ci leneen lu loolu pourquoi parce que Solidarité sans frontières yëmul rek. ci sensibiliser mais non si sensibiliser bi est-ce que sëñ Bass Abdou Khadre ñëpp yëg nañ ko. moom yëg na ko. moom yëg na ne ñun Solidarité sans frontières ñoo ngi Touba. maa ngi ñëw ndax yow sëñ Mbacké wax nga ak sëñ Bass. dem naa wax ak moom mais ci beneen cas laa doon wax. non si lii laay wax. non mais boobu loolu da nga war a wax ak moom. danaa wax ak moom mais globalement ci benn cas lañ doon wax. non léegi nag sëñ Mbacké. dañuy dégloonte tamit yow. bii nii daa am solo. sëñ Bass Abdou Khadre war na koo yëg. waaw effectivement. sëñ Sidi Mokhtar war na koo yëg. ndax tey xam nga sëñ bi. suñu borom may na def na fa loo xam ne foofu Touba. sëñ bi su joxee ndigal. ndigal yi xam nga dañ koy topp.
foofu la loolu day doon loo xam ne yéen day doon benn levier bu leen di yëngalal affaire mu gaaw. foofu laa jëm xam nga dafa am le mot ndigal c'est très important te gis nga politiciens yi yàlla ma yàlla baal dañoo ragal le mot ndigal te gis nga mot ndigal dama yaakaar ne waroon nañ ci mën a jàpp pour développer Sénégal. waaw xam nga pour développer Sénégal tax ma wax loolu. xoolal par exemple ministère de la santé tey ñoo ngi ci koor. ne la wóor na koor gi ñu nekk tey am na ñoo xam ne wóoruñu muy les Baye Fall le khalife général des Baye Fall su waxoon tey ne képp koo xam ne ab Baye Fall la na nga mayee deret suñ mayee deret ndigal lay doon de suñ mayee deret ba pare fii ba déwén kenn du soxla deret maa la wax loolu su khalife général des Mourides waxoon nañ mayee deret dama la wax ne la fii ba déwén kenn du soxla deret su khalife général des Tidiane waxoon nañ mayee deret fii ba déwén kenn du soxla deret donc gis nga lu mu ndigal laa bi nga xam ne ni moom la nit ñi ragal nañ koy utiliser pour développer le Sénégal. waaye tamit tey bu amoon ndigal si ku juddu nay waajuram dem déclarer ko. kon léegi Solidarité sans frontières seen affaire dina baax de. waaw non mais non affaire waaw loolu liggéey si. non ok danañ ci liggéey. xam nga boo xoolee. xam nga liggéey lan la léeg-léeg. yëngal ay levier. yow tey boo demee di sensibiliser. sensibilisation boobu benn levier la. mais tey nga am ku mel ni sëñ Sidi Maxtaar. yëy si yàbbi. kooku levier la xoolal lu mel ni Sida xeex Sida. ñëpp dañu nangu ne que Sénégal dañ ciy def jéego yu mag. ndax gaañi bi ñu dooree programme bi. dañoo dem seeti sëñ Saaliwu. yàlla ko yàlla dolli leer. sëñ Saaliwu yëy si yàbbi. mbir mi gën koo accéléré. kon nag sëñ bi. war nga si bàyyi xel. dañ ci bàyyi xel léegi loolu aussi lu mel ne par exemple loolu nga wax sëñ Bass Abdou Khadre seete woon nañ ko ci beneen affaire boobu xam nga lu mu doon xoole yow Mouhamed Sénégal tey ñaata jàkka ñoo fi nekk. bëri nañ mais ban jàkka nga fi dem wala ban jumaa nga fi dem fekk par exemple mu am par exemple li ñuy wax escalier roulant pour les par exemple les handicapés. amul fi man de gisuma ko. man gisuma ko mais loolu est-ce que jaadu na ci Sénégal jaadul waroon nañoo fexe ba par exemple même handicapé bi nga xam ne dafa nekk jullit bëgg a jaamu yàlla bëgg mën a ñëw ci jàkk bu mu mën a doon wala jumaa bu mu mën a doon ci réew mi agsi ci jumaa ji mën a jàpp te sa yéreem du tooy. dëgg la mën a yéeg julli. sëñ bi li ngay wax ni nag ñun handicapés yi Sénégal pare lu ñu leen daara. et c'est grave ça. si lenn nag te pourtant ñoom ci lañ bokk nag. si lenn nag. ñoom du si jàkk du si transport. du si liggéeyukaay. ñun handicapés yi moom ñun pare lu ñu leen mais waa foofu sëñ Bass lu mu si wax. non mais bu ñu ko waxee daf ko rafetlu. daf ko rafetlu léegi ban jëf lañ ci def. waaw mais ñoo ngi koy déglu nag parce que xam nga kilifa itam da ngay ñëw rek yow xam nga ñun bi ñuy ñëwee di tàggoo dañ ñoon tàggoo parce que sëñ Bass Abdou Khadre mooy ki nga xam ne moo dox ñun suñu diggante ak xalifa général des mourides ñun mënuñu sax tëb am dara soxla ko dem ci sëñ bi il faut que moom ñu dem ci moom sëñ Bass ne ko nun noo ngi def nangam ak nangam di ko déglu suñ ko xasee wax nag ñun suñu jàll wàcc na boobu ba léegi yaa ngi koy déglu noo ngi koy déglu ba tey sëñ Bass de su fekkee mu ngi ñuy déglu vraiment loolu moom ñu ngi koy ñaan mu doon loo xam ni dina si yàbbi suñu mu gënee gaaw ndax Sénégal tey handicapé yi dañ leen war a boole si lépp te suñu jàkka yi amul benn jàkka boo xam ni si jàppukaay yi wala si maanaam jullikaay yi pareel nañ fa dara handicapé yi sëñ Mbacke yow ban message nga bëggoon mu leer. waaw message bi ma bëgg mu leer rek moo di am réew moom mënut a dem soo maîtriser wul waa réew ma. dëgg. te Sénégal maîtriser wuñ population bi. il faut que ñu jéem a maîtriser population bi. yow li président mos nga koo xam. non mais joteeguma ci moom. président war na la déglu de. moom nag man nag conseiller am laa ndax léeg-léeg ma jàllale loo xam ne nii. wóor na ma ne dana baax ci moom. waaw jàllaleel benn fii waaw mais bi may jàllale mooy loolu rek su ma sañoon daal man ñu fexe ba Sénégal surtout par exemple ñun Solidarité sans frontières bokkoon nañ bi ñuy def par exemple comment dirais-je encore les mutuelles de santé couverture maladie universelle. bokkoon nañ ci ñëwoon Touba di sensibiliser nit ñi parce que lu am njëriñ la parce que ñun dañu nekk nit ñoo xam ne nii nag nit ku ñu ne par exemple ñun dañuy diaboliser pour diaboliser non. ñun on diabolise personne. lépp loo xam ne état def na ko. non fii daal sa message mooy. Sénégal war nañ gën a xam. population bi benn. ñaar. képp koo xam ne waajur nga. say doom bu ñu juddoo. na nga waaxu fa ñu leen di déclarer. nga déclarer leen ñett. képp koo xam ni am ngay doom déclarer wuñ leen. na nga jóg dem xool yi fa ñuy defee audience foraine yooyu. nga dem déclarer leen. dëgg la loolu mooy message bi. looy jeexalee. li may jeexalee mooy sant yàlla di jullit yonte bi di sant Serigne Touba. su ma sañoon nag dana am ay partenaires yu ndaw yoo xam ne daañu leen sant waaye nag xam naa ne jotaay bi. waaw beneen yoon rek du ko mate yal na yàlla bool dimbali allahumma amiin. mbokk yi tey suñu jotaay lekk ak naan ci koor gi ñu ngi si ànd ak Yacine Sall Yacine di la nuyu di la jaar. maa ngi lay fay di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp kontaan na ti teew. aywa Yacine gaañ dañ la yóbbante woon ne
naa leen wooral parce que dama leen doon lekkal. bon man léegi dama xalaat daal ne gars yi nañ bàyyi ma leen di ndogul. loolu nga leen di ndogul. tey moom recette bi ngay indi maa koy ndogul gaañu. tey loo indi Yacine. sa kal yi ñu ngi lay xaar tey maa ngi indi coq en guerre. coq buy guerre. ginaar gu jëm guerre de laay indi. Yacine ginaar gi moom day yori gànnaayam. day yori gànnaayam nag moo tax defe naa